bu Tambacounda ab minibus boo xamante ni moo daal di këpp loolee gannaaw ab dérapage am benn soxna soo xamante ni moo ci daal di ñàkk bakkanam am ci tamit ñeneen ñoo xamante ni seenu lim toll nañ ci fukk ak ñeent ci ay passager ñu ci daal di amee ay gaañu am ci ñett ñoo xamante ni ñoom gaañu garaaw lañ ci daal di jëlee néew ki nga xamante ne mooy soxna si daal di faatu ma nga ñu yóbbu nag ca morgue bu l'hôpital régional bu Tambacounda ab enquête tamit daal nañ ko ci ubbi. loolee mooy li nu sunu ndaw foofee di Pape Ousseynou Diallo daal di xamal la lamb ji maa ngi leen ko doon junju léegi nag ministère de l'intérieur jël nañu dogal nag ni daañu yabalaat ñi nga xamante ne ñooy way takk der yi ci arène nationale ngir ñuy mën di couvrir nag li nga xamante ne nii mooy événement yooyee ngir kaaraange gi daal di doon li gën a ñoŋ loolee nag ñu ni dafay mën a am ci kaw ñoom ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi ëmb wàlluk lamb ji ñu sàmmonte ak li nga xamante ni xaatim nañ ko déggoo ci gannaaw ay waxtaan yu yaatu yu ñu ci daal di amal diggante waa ministère des sports ministère de l'intérieur ak ñoom acteurs yi ëmb lamb ji ngir bu ko defee saa bu lamb amatee jalti bañ a am maanaam kaaraange gi du leen doon leen loo xamante ni dina ci indil ay njeexital mu daal di gàllu góose loolee ñu nemee ko woon ko gannaaw lambi Franc ji ak Ama Baldé ba juraloon am ko kenn koo xamante ni daal na si ñàkk bakkanam ba lamb ja tase fi yemook fee nga xamante ni mooy PA yi nekk ca Guédiawaye ñeenti simili moo toftalu ci 9h ci guddi. pour man RFM mooy rajo di gaaw ci xibaar yu wóor. RFM xibaar yu wóor te wóor. waa syndicat national de l'enseignement privé du Sénégal ñoom nag ñooy artu yëkkati seenu kàddu loolee ngir ñaawlu anam gi nga xamante ni noonee le processus de présélection bi aju ci recrutement wu ñaari junniy enseignants yi di doxee ñoom jàpp nañ nag fi mu toll nii daanaka yëfi àndut ak cohérence te it ci anam gu illégal lañ koy daal di doxalee bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne mooy secrétaire général bu SYNEPS di Youssou Silla nee na recrutement bi li ci gën a naqari mooy di ni transparence moom dañ ko ciy dégg rek waaye du leen loo xamante ni gis nañ ko ci moom Youssou Silla di secrétaire général bu syndicat national de l'enseignement privé du Sénégal la ñuy teewlu ci jokkoom ak Kouma Sandiane Faye. ànd ak njàqare ci wàllum recrutement spécial bi nga xam ni le ministère de l'éducation nationale moo ko lancé woon ci wàllum 2000 enseignants ñu gis ni booboog léegi mbiri taxawoon na loolu yàgg lool toog ab diir amuñu benn information ci wàllum recrutement boobu depuis mercredi 26 ay message de présélection ñu ngi commencé génn ñu war a jàll ci deuxième phase bi maanaam constituer dossier yi ngir mën a préparer la phase de sélection ñu gis ni ay message yi nga xam ni nit ñaa ngi koy jot gis nañ ci ñoo xam ni amuñu benn diplôme pédagogique ñu sélectionné leen ñu présélectionné leen bàyyi fi ñoo xam ni ñi ngi expérience mais aussi ñi ngi seen diplôme pédagogique kenn présélectionné leen dañu demandé loolu naka la mën a nekkee ginnaaw bi nga xam ni DRH moom moo génnoon def benn communiqué wax ni priorité mooy ñi nga xam ni dañu am diplôme pédagogique ba pare bu ñooñu jàllee ñuy soogaa di xool ñi nga xam ni am nañu expérience mais amaguñu diplôme ñi ngi ñaan rek ministre de l'éducation nationale def taxaw seetlu xool bu baax processus bi nga xam ni moom moo ëmb li yépp jubal jubbanti beneen mbir bi nekk situation bi nga xam ni élèves maîtres yi nekk ci CRFPE yu Sénégal ñi ngi koy dund mu doon situation yu doy waar ñoom ñëpp dañu réussir concours boo xam ni dafa sélectif bu lu nekkee def seen formation am na lu mu war a àndal ñu koy woowe bourse ñu toog ñaari weer ba ni ñuy jëlee vacances dem vacances te jot ñu seen bourse bu néew boobu ci la yaakaar ngir mën a fay ay transport am mën a dund kenn déggul benn autorité fu mu taxee wax ci dara ak période bi ñu nekk nga xam ni période de fête la wala ñibbi seen dëkk waruñu woon taxaw di seetaan ba période bii ñu nekk nii benn élève maître jotagul bourse am après 2 mois de formation kon le SYNEPS mi ngi dénoncé déjà silence bi nga xam ni am na ci wàllum autorité yi kenn waxul dara ci wàllu boobu mais également di demander à ce que ñu fay nu mu gën a gaawee ces élèves maîtres là seen bourse. Grande Côte opération ñoom ñooy jeex zircon ba ca Lompoul-sur-Mer nekk ca Kébémer askan wu fa dëkkee nag jàpp ni gas googee ñuy gas zircon bi daf leen daal di indil ay loraange rawatina wàllu ko tawat ak yu ñuy xeetoo tax nag ba waa GCO ngir bëgg nag seen diggante ak askan woowee daal di ratax benn ñagas-ñagas bañ ci see am moo tax ñu daal di ubbi ab bureau d'information communautaire ca Lompoul-sur-Mer ngir bu ko defee lépp lu aju nag ci jeexub zircon boobee ñu mën koo waxtaanee ba lépp nag ni ratax ban ngir bu ko defee ñoom waa dëkk ba daal di ci mën a gis tamit seenuk njariñ Nafisatu Njaay préfet bu département bu Kébémer moo jiite daloog bureau d'information communautaire bu Lompoul-sur-Mer bi nga xam ni GCO ñoo ko fa tabax Ousseynou Mbaye di ko rafetlu te ñaax askan wi ngir ñu ñëw taataan si ay xibaar. képp koo xam nga yaakaar nga ne GCO laal na la wala laal na say intérêt yaakaar nga ne tamit kenn indemnisé gu la wala en tout cas ni ñu koy defee dëppoo woo ci mën ngaa ñëw fii ci bureau bi def li ñuy wax réclamation su boobaa réclamation boobu ñoom danañ ko enregistré jël ko en charge
maanaam bu fekkente ne ci commission bi la war a ñëw nga xam ne ñun ñi ñoo ko jiite ñu indil ñu ko ñu traité ko bu fekkente ne la réclamation dafa légitime maanaam lu tegu ci yoon la incha allah lépp lu teg sa àq danañ ko saytu ba nga jot ko na nga ko war a jote. Frédéric Zanclan directeur général bu GCO di dalal xelu askan yi nga xam ni dañuy faral di duut baaraam yëngu-yëngu yu GCO di amal te mu andi ay loraange ci seen àllam ak seen koom. bureau bi dafay permettre képp koo xamante ne am nga réclamation nga mun a ñëw ci bureau bi fii def ko fi mu suivre benn processus boo xamante ne c'est bien cadré am nañ lu ñuy woowee mécanisme de gestion des plaintes boo xamante ne dinañ assuré wu ne lépp dinañ ko topp ba fu muy mujjee day permettre aussi ñu rataxal diggante yi ak population bi. bureau d'information bi nga xam ne nag samp nañ ko ci Lompoul-sur-Mer mën naa andi ay saafara yu bare ci jafe-jafe yi nga xam ni moom la activité minière yi jural askan wi bu ñu sukkandikoo ci ñu jot a tàllal suñu micro Nafissatou Ndiaye Louga rajo Futur Média. waaw ku ma Nafissatou Ndiaye dañuy daal di jógee Louga ñoqali ba fële ca Waalo Ronk ngir daal di wax ci mbégte mi nga xamante ne nii moom la askan wa dëkkee foofee ca dëkk yi di Foy ak Gandigal daal di amee fi mu toll nii ndax kat lii nga xamante ne mooy ñàkkum ndox bañ doon jàmbat daanaka léegi mu nekk jafe-jafe yoo xamante ni seen ginnaaw lay daal di féete ndax ubbi nañ fa ab station boo xamante ni day daal di gën a yombal nag lii di pomper ndox mi ci ay koppar boo ko dee xayma daanaka toll na ci juróom-ñaar fukki million ak benn ci sunuy koppar yoo xamante ni moom lañ ci daal di dugal dañuy teewlu ki nga xamante ni mooy Ahmed Tidiane Ndiaye di maire bu Ronk ci micro Mamadou Diagne. ubbi benn station d'eau potable bu nga xam ni moom la ñuy def Gawdiyool ak Fëy ñaari dëkk yooyu ñoo bokk station boobu nag boo ko gisee mu am tey c'est parce que dëkk yooyu dañu ñàkkoon ndox lool moo duñu dem Rosso wala dem Cagaar wala dem Kolona di wuti ndox tey fii la ñuy amee ndox bi dafa dem na station bi macha allah bu seet wécc ndox bi sell lool donc dootuñu dem fenn si dëkk bi seen dëkk la ñu nekk am seen ndox dañuy jàppale ba ñu mën a disposer xaaj bu toll na 11 millions pour ñu mën a réaliser station boobu donc station boobu defar nañ ko jaar na yoon macha allah léegi nag ñaan population yi rek nañ ko def seen alal moo di nañ ko toppatoo fexe ba ñi si nekk ci biir nangu jàng bu ñu leen jàngale ni nangu si xam pour que ñu mën a gérer station bi ci techniquement correctement mais aussi population bi aussi ñu bañ leen bàyyi ak seen loxo rek ñoom tam ñu dugal seen loxo ci biir loolu mooy lan moo di créer comité de gestion boo xam ne mooy saytu liggéey bi yëpp moom mooy def relevé bi mooy décider li war a dépense mooy garder xaalis bi ak nag ànd ak leer nañ ñu jubal moo di lépp lu ñu fa def na nekk lu leer. delli si Ndakaaru dem ba ca banlieue bu Kër Massar département ba ñi nga xamante ni ñooy femmes élues ñoo fa nekk nii nag fi mu toll nii lañu bëgg mooy seen département boobee ñu daal di koy soppi def ko ak ville ndaxte Kër Massar ni mu toll nag ci mbooloo ak tamit koom nga xamante ne nii daanaka mu nga fay bawoo saa su ne jot na nag ñu daal di koy def ville te it leneen li nga xamante ne nii bëgg nañ ko mooy juróom-benn commune ya fa nekk fu ci nekk nag ñu daal di fay tabax ab maison de la femme loolee ñu ngi ko daal di xamle ci ab journée de solidarité boo xamante ni organisé woon nañ ko dañ ciy teewlu ki nga xamante ni moom mooy présidente des femmes élues bu Kër Massar di wuyoo ci soxna Mari Aw mi ngi ci jokkoom ak Aminata Ba. femme élue amul doole ndax amul rémunération ci système de décentralisation bi yëpp ñëpp a ngi am lu ñu leen di jox ba mu des femme élue ñu wax ne femme élue yi musuñu am financement ministère de la femme ñu ngi koy woo madame la ministre Maymouna Dièye mu jàppale les femmes élues mais ñu ngi woo DER ñu ngi woo FONGIP ñu ngi woo programme financier yooyu nga xam ne ñu ngi jàppale askan bi ñu jàppale femmes élues yi mais ñu wax ne itamit tey jii li ñuy autodéveloppé wu tey mooy ñu am suñu fiscalité mooy ñu fexe ba Kër Massar am ville boobu mooy tax tey jii maire yi fi toog ak président conseil départemental am budget yu baax yu leen may ñu jàppale askan bi te ñi ci ëpp solo itamit muy jeunes yi ak jigéen ñi loolu bokk na ci ay mbébét yoo xam ne ñu ngi koy wax mais ñu ngi naan ñu nit bëgg nañu ñu am ay formation état bi nañu gëstu muy gouvernement Diomaye na gëstu les femmes élues de Kër Massar gën leen a jox ay jumtukaay maanaam fexe ba ñu am ay formation yu doy waaye fexe itam ba économie solidaire bii nga xam ne ñu ngi koy dégg ci sunu département bii femmes élues yi mën cee jot ak yeneen femmes sax yu dul élu mais bëgg nañu aussi guichet yi nga xam ne dañuy financer nit ñi te mosuñu cee am ñun femme élue soxla nañ ko te ñu ngi leen di tàllal loxo. pour man RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi. RFM rajo bi jaamu seen soxla. ñu ni coow dem ba Casamance ànd ak waa plan international ak waa fondation Kia engagement ak yeneen ci ay projet yoo xamante ne nii ñoom dañuy yëngu ci jàppale ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi nekkee foofee ca zone sud ñoo fas yéene nag dugal foofee lu tollook 200 milliards
ci suñuy koppar ak fanweer loole nag ngir jagleel ko ndaw ñi am na ci téeméer ak juróom fukk ci ay gone yu jigéen yoo xamante ni ñu nga dëkk ca Sédhiou ñoom daal nañ leen tànn ngir ñu daal di bokk ci yooyu lekk projet ngir daal di xool nu ñuy def ba mën a am seen autonomisation waa bopp lañ ci jublu nag mooy daal di fexe ba ñoom gone yu jigéen ñi nga xamante ne ni dañ leen daal di teel a maye yu ne xeetoo daal di mën a dakk te li ci gën a doy waar mooy gone yu jigéen yi nga xamante ni ñoom lañ daal di tànn ci mbir moomee daanaka xaaj bi yëpp nag seen njàng dañ ko daal di mujjee dagg Bakary Konté. Forum de l'emploi et de l'orientation bu ñu amal fii ci diwaanu Bounkiling dafa permettre 150 xale yu jigéen yoo xamante ne jël nañ leen ñi daal di choisir librement seen filière bu ñu bëgg ñu former leen Hawa Dramé mooy coordinatrice régionale bu Casades. lu waral ndaje bi c'est juste ñoom ñu permettre ñu mën a xool ñu choisir seen filière mais wax formation professionnelle da ngay wax entrepreneuriat da ngay wax insertion donc ñun dañ leen di permettre dañ jox occasion pour ñu mën a choisir librement seen filière ñu mun leen accompagner durant ces 3 ans d'exécution du projet. dañu nekk ay xale yu jigéen yoo xamante ne jàkkaliwuñu seen i jàng tax na ba ñu daal di exposé wu loolu Martin Malou mooy chef de service départemental bu action sociale bu Bounkiling. xale yu bëri duñu eggal seen cursus scolaire donc xale yi dañuy bàyyi te bu ñu bàyyi école dañuy nekk ci kër yi suñu nekkee ci kër yi nag day am ay danger yoo xam ne moo leen gete soit ñu ngi leen dañ leen di teel a may li ñuy wax mariage précoce wala xale yi tam dañuy teel a jël ëmb donc genre projet yi su amee dina au moins jël fii occupé leen ñu mën a am métier ëllëg si biir ñu mën a téye seen bopp mën a aussi am lu ñu mën a koom bu ñu mën a am yóbbu seen kër yi bëri nañ ba ñu defee recensement bi bëri na trop car macha allah peut-être premier cohorte la su bii doxee projet bi doxee yaakaar nañ at yi ñëw dinañ mën a jëlaat ñu bëri mën leen dugal ci biir projet bi. adjoint au préfet de Bounkiling Anabi Moussa Touré moom tam mi rafetlu bu baax démarche bi. lii rafet na trop macha allah xale yu jigéen ñi nga xam ne amuñu woon chance continuer ci njàng mi soriwuñu ci yàlla def Casades ne xaaral ma may leen loxo yëkkati leen Casades may leen loxo bu yëkkati leen li des nag dox beeg loolu ñoom ñoo ci des moo tax ñoom seen bopp dañu war a góorgóorlu. 150 xale yu jigéen ñi nag bu ñu leen formé ba pare Casades plan international ak fondation Kia dinañ leen accompagner pour nag daal di yombal seen insertion maanaam nu ñu amee liggéey Bakary Konté Sédhiou rajo Futurs Médias. jërëjëf Bakary daal di wàcc si ba Kaffrine wax nag ci feebar bi nga xamante ni moom la ñuy tuddee Crimée Congo. loolee ñu nemmeeku woon ko fa ci ñaar ñoo xamante ni ñoo ko daal di amee woon loolee ca weeru janvier gii nu weesu la ngir bañ nag ba njàqare ak sa ngéem ga mu fa juróon foofee ca ndukkumaan bañ a amati moo tax kilifa yor wàllu wér-gu-yaram nga foofee daal di sumb nag ab campagne de sensibilisation jëmale ci askan wi Ndeye Awa Bey. fièvre hémorragique Crimée Congo nekk feebar bi nga xamante ne nag ci mala lay jóge daal di dugg ci nit ñi Kaffrine di dëkk bi nga xamante ne nag mbay mi ak sàmm gi am na fi solo lool moo waral ba spécialiste yi daal di amal waxtaan ngir xool yan matuwaay lañ mën a jël ba xeex bi le feebar docteur Kouadi Kanfong moom mooy médecin chef district sanitaire bu Kaffrine. yee population bi xamal leen ne feebar bi am na mën nañ koo nag aar bu ñu moytoo mala yi fexe traité bala yi mala yi nga xamante ne ñoom lañ yaakaar ne am nañ ko ñu traité leen ñuy wax désinsectisation fexe nag fépp foo xam ne am nañu parce que li koy indi mooy kutt c'est le tic qui amène ça donc ñu fexe éviter loolu tëdd ci moustiquaire mais vraiment fàggandi ko ci feebar bi. ngir fexe ba mën a baral xeex bi nag kon ñi nga xamante ni ñooy Corps Africa ak Action Aid nan nañoo lëkkaloog ak ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci bili diwaan ba gën a mën a ñaax askan wi ci feebar bi Xayta Silla moom mooy directrice Action Aid Sénégal. mais aussi riposte la riposte mooy boo yeewee nit ñi ba pare il faut nga def loo xam ne aussi. fi nga xam ne maladie bi nekk na fi yëpp nga jaar fa bu dee mala yi la dañ leen war a déparasiter ñu déparasiter leen bu fekkee dañu war a désinfecter aussi fi nga xam ne fa la ñuy jaar ñu désinfecter leen donc suñu approche bi daal approche boo xam ne la day intervenir aussi bien ci sensibilisation bi mais également ci circonscrire maladie à travers des actions de désinfection de désinfectation mais également ñu ne communauté yi war nañ leen war nañ leen tàggat aussi ndax bu ëllëgee bu ñu gisee feebar bi ñu mën a jóg taxaw ci aussi. ci fàttali nag région bu Kaffrine jot na enregistré ñaari cas fièvre hémorragique Crimée Congo ci weeru janvier bu ñu sukkandikoo nag ci adjointe gouverneur bi fi fare jël nañ bépp matukaay ci structure sanitaire yi nekkee ci Kaffrine gi yépp ngir xeex
fièvre hémorragique Crimée Congo Ndeye Awa Bey Kaffrine rajo Futur Média. lu tolloog ci 48 000 ci ay producteurs yoo xamante ni ñu ngi bawoo nag ci 750 organisations de base ak 35 organisations faîtières yoo xamante ni daanu mën a nag jëfandiku wala bénéficier wu ci ay projets yoo xamante ne nii lañ ca jublu mooy fexe nag ba wàllug production bi ak productivité jëm ci wàllug li nga xamante ni dañ mën na si na koo bay te di ko dundee ñu daal di koy gën a mën a ñoŋal loolee nag daal di ñeel fukki département yoo xamante ni ñi ngi nekk fii ci Sénégal koppar ya nag daal dinay bari loolu waa Union européenne ñoom kese daal dinañuy dugal nag seen loxo ci gafaga daal di ñuqi teg ci taabal ji lu tolloog 4 milliards ci sunuy koppar te du fa yem ndax waa agence belge de développement ak waa fonds national de développement agro-sylvo-pastoral ñoom it daal dinañ xaatim ab déggoo ni ñoom it daanu waale yaan si teg dara ci taabal ji dañ ciy déglu ki nga xamante ni mooy Alpha Ba di secrétaire d'État aux coopératives et l'encadrement paysan mi ngi ci micro bi ak Abdou Diouf Diagne. muy lëkkaloo boo xam ne ndimbal ju am solo la ndaxte buñ ko xaymaa lépp dina tolloog mun nañ wax ne ci 4 milliards yu teg juróom-benn téeméeri millions ñu war ko dawal nag si 42 weer la loolu yëpp war a. ak xaatim boobu nag muy nekk diggante région Kaolack Fatick Kaffrine ba Tamba. foofu la ñu nekk luñ ci wut rek mooy lan la ñuy def wala lan la ñu war a def yan pexe la ñuy lal ba lépp li nga xam ne baykat yi nekk ci kaw ga nañ ko mun a egg si moom jàppale ko eggale ndimbal ci si moom ngir moom li mu soxla mu mun koo am nga xam ne comme niñ koy waxee rek li muy bay dina ci mun a dundee waaye tamit am beneen tomb boo xam ne daf ci am solo muy lu ñu dem ni jiw ji nañ lañ koy liggéey waaye suuf si nga xam ne day yàqu na yan pexe la ñuy lal ba suuf si mun a dundaat buñ ko mënoon tënk dañ ñaan daal lépp li nga xam ne soxla baykat bii la ci diiwaan yooyu lan la ñuy fexe ba ñu def. ñu delluwaat ci Kër Massar ngir daal di jeexal wax ci femme transformatrice yu Malika yi nga xamante ni ñoom daal nañuy jot financement yu toll ci téeméeri million ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci suñu yaa koppar loolee ci projet boo xamante ni warees na koo doxal ci diiruk 2 at ànde ko ak waa ONG Intermonde bi nga xamante ne nii mooy gunge nag yooyu la soxna ngir ñu daal di fexe nag ba dootuñu dépendre ci kenn dañuy mënal seen bopp ngir mën a faj seen soxla lañ si jub tamit bokk na ci daal di xeex mettal gi nga xamante ni ñu ngi koy mettal soxna yi ci wàllu wooyee dañ ciy teewlu ki nga xamante ne nii moom mooy Adja Khoudia Sow di présidente bu maison de la femme bu Malika mi ngi ci micro Aminata Ba. Intermonde moo ñu indil Yaamane muy benn projet boo xam ne dafay suqali jigéen ñi. dafay suqali jigéen ñi ci côté yu bari ndax nit ki bala nga ne naam ne fa ndax ku amul wér gu yaram doo mën a suqali ñu wax ne nag dañoo bëgg a suqali jigéen ñi fexe ba ñu am wér gu yaram ci seen biir ak seen njaboot fexe ba nga xam ne jigéen ñi dootuñu génn di lebi ci banque yi di dem di ñëw di leen tegal intérêt yi ñu àttanul ñoom liñ leen di jox dañ leen koy jàppalee pour suqali leen pour yëkkati leen xam nga ne jigéen ñu bari xëyuñu liggéeyuñu wala seen liggéey metti na métit boo xam ne àttanuñ ko kon nag buñ la financé nga xam ne financement bi dañ la ko subventionné fay ko wuñ la ko lu dul topp la xool ndax yaa ngi ci liggéey lu am njëriñ dafa am solo te jigéen ñi am nañu formation mais amuñu ku leen gunge ba ñu mën a taxawal ay entreprise yu dëgër loolu nag la ñu bëgg a tey ak projet bi ñu taxaw jigéen ñi violence bi xam nañ ne bari na def ci laal moom tamit dafay sàkku wareef ak yelleefu nit fas na yéene tim fexe ñu am mutuelle boo xam ne bii ne dootuñu dem di lebi fenn mutuelle crédit boo xam ne dañuy toog dootuñu dem ci banque yi ñun ñooy dem kay di lebal jigéen ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ci yeneen département yi commencement bi ñu liggéey ak 20 groupement bu nekk 10 femmes beneen at bi bu ñëwee ñu yokkaat beneen at bi bu ñëwee. kon mbokk yi dal leen ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram ñi daal di tàmbalee football ak wàccaayu CAN U17 bi nga xam ne ni kon ñu fàttali ni ca Maroc lañ koy daal di amalee boobi Coupe d'Afrique des Nations war a tàmbali ni ki dimanche gi fanweeru fan ci weeru mars jëm fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru avril nga xam ne ni boobi bëccëg sax la ñuy amal final bi Sénégal di champion d'Afrique en titre bokk na ci favori yi moom ak kii dalal Coupe d'Afrique des Nations bi di Maroc waaye nag yeneen i équipe làqu ci ginnaaw yoo xam ne mënees nañu amal surprise waaye nag li nga xam ne itam moo jara jàpp moom moo di trophée bi daanaka du moom rek mooy daal di nekk satisfaction ci jeexitalu compétition bi ndax ak qualification coupe du monde itam ma nga làqu ci ginnaaw détails yi ñu ànd ceeg Youssouf Bodian. match d'ouverture bi dina dox diggante Maroc ak Ouganda ñaari réew yu gañeegul Coupe d'Afrique des moins de 17 ans waa Maroc ñàkkoon final édition bu mujj bi seen diggante ak Sénégal moom sax moo nekkoon benn final bu waa Maroc amal ci wàllu moins de 17 ans Ouganda Tanzanie ak Zambie mosunoo gañe CAN bile
ci groupe B bi ñu fekk fa ñetti équipe yu mus a gagné CAN cadet. Cameroun nekkoon champion atum 2003 ak 2019 médaille de bronze 2009 ak 2023 Égypte gagné CAN bi atum 1997 Burkina Faso gagné ko 2011 am ñaari médaille d'argent 99 ak 2001 kon ci groupe boobule Afrique du Sud kese moo gagnéegul CAN bi. ci groupe C bi ñu fekk fa Sénégal mi yor raaya bi gagné ko ci atum 2023 adversaire am bu njëkk di Gambie moom gagné na ko ñaari yoon 2005 ak 2009 Tunisie moom it nekk ci groupe boobule médaille d'argent la am atum 2013 Somalie musagul gagné CAN bi. ci groupe D bi am na ñaari équipe yu mus a gagné CAN bi Mali nekkoon champion d'Afrique atum 2015 ak 2017 am médaille d'argent 97 médaille de bronze 99 ak 2001 Côte d'Ivoire mi gagné coupe bi atum 2013 am médaille de bronze 2005 Angola ak République centrafricaine ñoom ci coupe d'Afrique bi dinañ jéem a am seen trophée bu njëkk ci fukki édition ak juróom-ñeenti sélection kese ñoo mës a gagné CAN U17 juróom-ñaar ci ñoom teew nañu ci Maroc ngir jéem a gagné waat beneen trophée ci édition bi juróom-ñetti équipe yi egg ci quart de finale yi dañuy qualifier directement ci coupe du monde moins de 17 ans bi am ca Qatar yeneen ñaari équipe dinañ jaar ci barrage yi ngir qualifier ci coupe du monde bii nga xamante ni kon ñeenti fukki équipe ak juróom-ñetti lañu Afrique dina ci am fukki équipe yu ko teewal. Youssouf Bodian kon boobi Coupe d'Afrique des Nations ni ki dimanche gi ñu fàttali ci lay daal di tàmbali bu 22h jotee ci diggante Maroc ak Ouganda ñoom ñoo daal di amal match d'ouverture bi le ci ëllëg sa maanaam lundi ñu daal di wëyal ak li nga xam ne kon moom moo di boobi Coupe d'Afrique des Nations Sénégal ci boobi bëccëg sax lay amal matcham bu njëkk bu 14h jotee. nga xamee ni kon dana nara laale ak ki nga xamee ni moom moo di Gambie kon ñu daal di wëyal ak li nga xamee ni itam moom moo di nawetaan wutali ji fa nga xamee ni moom moo di ca Kaolack foofu nga xamee ni lii di 21 délégué Guinguinéo ak Nioro ñoom jamono ji nag ab injustice moom la ñuy daal di joxoñ baaraam ñoom ñi nga xamee ni seen mécontentement dañu ko daal di wane bu baax a baax ci li nga xamee ni moo jëm ci ORCAV bu département bu Kaolack bu ñu sukkandikoo nag ci seen ko kaddu processus renouvellement bu bureau bi daanaka mbir yi leerul benn yoon ba tax na président bi le dañ ko daal di reconduiraat te mbir yi leerul dara ci seenu xalaat ci ab conférence de presse ñoom délégué yi nag daal di fëgg loxo ci table daal di xamle ne daal ñoom duñu fi yem faaw ñu topp mbir yi ba mu sës ki nga xam ne moom moo di Dame Diop di délégué bu ODCAV bu Guinguinéo ak itam porte-parole ci boobi taxawaay mënees nañu ko teewlu ci micro Fatou Mbow. renouvelé nañ zone yi ak ASC yi ak ODCAV bi tey lañ ñu ko convoqué woon le 29 ci stadium Lamine Gueye. à notre grande surprise nag la ñu woo nañu assemblée générale bi jeex na. te nit nañ ko jeex na président sortant bi moom lañ falaat te dama jàpp ne assemblée générale pour mu am dafa am texte lu mu ci wax article 10 dafa am lu mu ci wax daf ne il faut les 2/3 des délégués ñoo war a présent physique ou bien procuration mais à notre grande surprise 30 délégués boo fa nekk parce que les 17 délégués de Guinguinéo tey nag kenn demul plus 4 délégués de Nioro muy 21 léegi loolu la ñuy ñaawlu nag di ko ñaxtu léegi nag danañ bind correspondance autorité nawetaan yi ñu àtte su dee rek dañuy appliquer texte nañ dem ci article 10 ensuite autorité étatique yi on va les informer de la situation de l'ORCAV de Kaolack de la région de Kaolack assemblée générale bi on va écrire le ministre on va écrire l'inspecteur régional des sports mais aussi on va donner ça écrire au gouverneur et au préfet du département mais léegi maintenant su dee maintenir nañ loolu danañ fi gis beneen ORCAV de Kaolack suñuy compétir ñuy compétir parce que aussi moomuñ ñu ORCAV kenn moomu ko bàyyi kenn moomu ko yaayi kenn moomu ko dañoo daje pour former ORCAV kon dañoo war di respecter texte yi su demee ba ñun suñu bopp mënuñoo respecter texte yi mais kon li ñuy wax dëgg la si ñun kon nañ loolu moo tax ñu ñëw fii. mënees nañoo des ci football sax wutali ji ca bitim réew foofu nga xame ni kon ñu ngi fa doon woyal ay match championnat bokk na ci ca Espagne nga xam ne 29e journée bi lañ doon doxal kii di Real Sociedad daan na Valladolid 2-0 Atlético Madrid moom dafa daal di témbo ak Espagnol Barcelone 1-1 loolu yi nag arrangé wu ko benn yoon ci course titre bi ci booram Vallecano ak Pathé mi buteur sax ci boobu jogante dafa fekk Alaves daan ko 2-0 jamono ji ñuy wax ak yéen. ba tey ci course titre bi Real Madrid ma nga témboogum ak Leganés 2-2 la ñu def
fagum ñaar fukki simili moom moo des ci boobi jongante ca France mbir yi ma ngay daal di gën a leer pour Paris Saint-Germain moom mi nga xam ne dafa fekki Saint-Étienne daan ko juróom benn bal ci benn. Marseille ci booram dafa dem ca Reims ndërmeelu ñetti bal ci benn jamono ji ñuy wax ak yéen Monaco ak Nice ñu ngay jongante ku ci nekk amagum benn bi ñaar fukki simili ak juróom moom moo ca daal des ñoo jàpp ne nag bu ñu fi yemee ak résultat Monaco ak Nice bi maanaam témboo gi ñuy jubal bu ñu fi yemee Paris Saint-Germain ni ki tey daal di doon champion de France. ca Italie itam ñoo nga doon doxal ñu jàpp Como bu Assane Diao ak Empoli dañu témboo 1-1 Venezia kii di Bologne moo ko fekk si daan ko benn bal ci dara. Juventus moom daan Genoa benn bal ci dara. AS Roma jamono ji ma nga jiital Lecce benn bal ci dara juróomi simili moom moo ca daal di des jeexal ko ca Allemagne foofu nga xam ne Bayern Munich kii di Saint-Pauli la doon dalal daan ko ñetti bal ci ñaar. Borussia Mönchengladbach daan Leipzig benn bal ci dara kii di Werder Bremen moom dafa fekk Kiel daan ko ñetti bal ci dara wala Francfort mi nga xam ne dafa daan Stuttgart benn bal ci dara kon mbokk yi ñu yem ak yéen fii ci xibaaru